la seen number one di Bawal waaw. bismillah aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi xalifa général yi nga xam ne ñoom la suñu boroom jiital ci boppu réew mi di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér di ñaanal a Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yal na ko fi yàlla bàyyi te may ko ak wér waaye di ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadul Mansour di sëriñ Babacar nu ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér di ñaanal xalifa Canaba fa tabaarakallah di ñaanal xalifa waa ñaseen yi ñu ngi leen di ñaanal xalifa Laayeen ak mboolem xalifa général yi nekk ci biir réew mi yépp waaye di ñaanal bu baax a Cheikh Ibrahima Diallo al xalifatu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér di ko ziyaare bu baax di ziyaare njabootam waaye di nuyu ziyaare njabootu Cheikh Mouhidine gépp di ñaanal Cheikh Mouhidine yal na yàlla dolli ay leeram yal na nu yàlla taas ci barkeem yal na yàlla dolli ko tawféex ak taysiir tey jii nag dañoo dalal sunu mbokk suñu wëllëre suñu xarit suñu sëriñ suñu soppe muy Cheikh Adama Diakhaté ñu ñëw fii tey fekk ko fi am ay kàddu yoo xam ne bëgg nañoo waxtaan ak moom ci digganteem ak jàmbaaram jooju nga xam ne mooy a Cheikh Mouhidine doonoon koo xam ne kenn dootu ko nattable ci àdduna ci jaar-jaaram ci lislaam waaye ci jaar-jaaram ci mboolem ummatu islam bi yépp kon tey jii daal ñëw nañ fii seet ci Cheikh Adama ci Ndakaaru bëggoon a waxtaan ak moom ci digganteem ak jàmbaaram jooju nga xam ne tey jii kenn dootu ko nattable kon Cheikh Adama ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bi ñu sant yàlla julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur yi sant suñu sëriñ mooy Cheikh Mouhidine Alpha Abdou Karim Diallo ñu ngi nuyu xalifaam bu tedd boobu Cheikh Ibrahima Diallo ak képp ku nekk si xadara bi mooy Oustaz Ibrahima Ndiaye ak Oustaz Ibrahima Ndiaye ak képp ku nekk si xadara bi ñu ngi ziyaare bu baax a baax si xalifaam bi ak ñu ko topp yëpp yàlla na jaamam yàgg yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla may ko mujj bu rafet ñu ngi leen di ziyaare yéen tamit sëñ Umar yow mi jóge ba si biir Ndakaar ñëw fii di ñu ziyaare ñu lay dellu ziyaare bu baax di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak mujj bu rafet yaa xam foo bëgg egg yàlla nga romb foofu ñu ngi lay wax kontaan ak mbégte rek lañ si am soo ñëwee fii nga ziyaare ñu ngir sa mbëggeel si Cheikh Mouhidine ndax da nga bëgg a xam jaar-jaar suma diggante ak jaar-jaar ak Cheikh Mouhidine loolu mbégte rek lañ si am tey ak kontaan tey rek loolu nit ki soo koy laaj lu mu xam day sawar tontu la bu baax a baax ngoom maa ngi lay ziyaare di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ak mujj bu rafet ay xéwal yu bari. jërëjëf Cheikh Adama kon wax dëgg yàlla ku dégg nuyoo bu sell boobu nga xam ne nuyoo nga ko ak mbokki jullit yi waaye nuyu ko sa xalifa bu tedd ba nga xam ne mu nga ca saañ tey toog muy Cheikh Ibrahima Diallo bi nga xamante nekk nii ku ko fa fekk da nga xam ne la ko baayam bàyyeel ca loola la nekk mook ay rakkam yépp ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér waaye tey Cheikh Adama daal bëgg nañoo xam kan mooy Cheikh Adama Diakhaté ndax wax dëgg yàlla gis nañ sa digganteeg Cheikh Mouhidine waaye gis nañ sa digganteeg njaboot gi ñu bëggoon a xam daal tey jii kan mooy Cheikh Adama. alhamdulilah Cheikh Adama Diakhaté de benn jaam yàlla kese la dëkk Karantaba
village 40 la moi 47 kilomètres foofu laa juddoo foofu laa yaru yàlla def waaye jamono yi nag maa ngi toog Kaaràn maa ngi nuyu waa Karantaba yëpp ak li ko war ak waa Kaaràn yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi ak képp ku nekk Kaaràn maa ngi lay nuyu di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér rawat na suma waajur bu tedd boobu ñu ngi ak ñum àndal yëpp ak suma njaboot yi yëpp ak suma famille ak ku dul fa suma famille ñëpp ziyaare naa la lañ jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf Cheikh Adama kaddu yi am na solo lool ginnaaw bi ñu xamee fi Cheikh Adama bàyyi ko muy Kaaràn waaye dëkk bi nga xam ne mooy Karantaba foofu nga juddoo ba yàlla dogal nga ñëw Kaaràn waaye bëggoon nañoo xam nag sa diggante ak Cheikh Mouhidine ndax macha allah coow li bari na sa diggante ak moom fa tabaarakallah ñu ngi gis wax dëgg yàlla vidéo yi gàmmo yi ni ngay àndeek taalibe yi di dem saañ di dem ci ajjuma yi bëggoon nañoo xam sa diggante ak Cheikh Mouhidine sa tàmbali ak moom ak li nga xamante nekk nii fekkoon na ko ci yow ak li mu def ci yow loolu daal bëggoon nañu koo xam leeral ko mbokki taali ak mbokki jullit yépp waaw su ma diggante ak Cheikh Mouhidine su ma doon wax fi bi ëllëg du jeex kanaa ñu leeral leen ñu bàyyi ko leen ñu duñ ko wax ci média waaye Cheikh Mouhidine su ma diggante ak moom tàmbali bi ci rajo laa ko dégg ma toog suma buntu kër ma sopp ko lool ma bëgg ko lool te gisuma ko yàlla def tawat bu métti ma tawat bu métti yàlla mi xam ne tawat jaam la comme ñun ñu mel rek yàlla moo koy def jaamam ñu gërëm ko sant ko tamit si lu tax mu nattu ñu tawat boobu waaye sant yàlla rek si laa jóg dem seetu wàllu yàlla boobu góor yàlla boobu macha allah ma xamante bi foofu la ñëwee ma dem foofu yàlla def li ma doon tax a jóg foofu yëpp yàlla safara ko waaw suñu xamante foofu tàmbale waaw muy wàllu yàlla bu mag a mag a mag muy géej bu xam ne adduna yëpp a ko xam waaw li may wax nii lu ma leer la li ma wóor la nekkuma di waxantu wallahi azim yàlla ba ma dem foofu ma xam kon lool ni ma ko doon déggee si rajo yi télé yi loolu li ko raw laa fekk foofu foofu la suñu xamante tàmbale incha allah. jërëjëf Cheikh Adama Diakhaté wax nga sa digganteeg Cheikh Mouhidine wax nga seen daje li tax ngeen daje ak la nga xamante nekk nii moo la gaaroon ba yàlla dogal nga gisee ak moom loola saafarawu waaye bëggoon nañoo xam nag kan mooy Cheikh Mouhidine ndax buñ nee kan mooy Cheikh Mouhidine du ku ñu umpule waaye yow mi nga xamante nekk nii daf la yar tarbiya la def ci yow la mu def ci yow lépp ba tey kenn koo xamante nekk nii xam na la xam na sa digganteeg Cheikh Mouhidine bu ma waxee loolu nag damay waxaaleel mboolem nit ñi parce que Cheikh Mouhidine dafa doonoon koo xam ne nit ñi yéex nañ koo xam ci zaahir waaye ñu baree bari tey dimbale na leen ci ay kàddoom dimbale na leen ci xam-xamam te gisuñu ko yow mi nga xam ne nag daan nga toog ak moom mu daan la woolu lan nga nu mën a wax ci Cheikh Mouhidine. alhamdulilah Cheikh Mouhidine lu ñu mën a wax ci moom comme géej la rek soo jëlee sa pot nga tànk li nga tànk loolu nga xam waaye lu nga fa bàyyi kenn mënu la woon kenn mooy Cheikh Mouhidine kooku beneen mbir la soo bëggee dégg ñu léegi Sénégal fu ñu toll nii ku xamul Cheikh Mouhidine amul ku ko xamul amul waaye nag Cheikh Mouhidine man miin naa ko xam naa ko waaye nag xam Cheikh Mouhidine dafa jafe de mbir Cheikh Mouhidine man xam naa leeral moo tax ma ñëw fii tey li tax ma gën a bëgg waxa sëñ Umar tey si médiam bi dama ko xam mu jógee si yow waaye man tàmmuma di wax waaye nag wax jox na fu ma wax tey dinaa wax tuuti waaye Cheikh Mouhidine lu ma la mën a wax Cheikh Mouhidine kan mooy Cheikh Mouhidine ku la bëgg a wax Cheikh Mouhidine dafa lay nax Cheikh Mouhidine neex do xam kooku beneen mbir la waaw Cheikh Mouhidine wàllu yàlla bu mag a mag a mag la wàllu yàlla bu mag a mag a mag a mag la loolu du ma tay di ko wax waaw Sénégal suñu xamoon si kuy Cheikh Mouhidine ba léegi Cheikh Mouhidine mu ngi fi
parce que Ndakaar bu ma nekk ni Kër Masar ñu bari ñu ngi wax ne ah kooku de rëccu naa lu tax xaw ma ko waaye damay wax ne man ku dugg si kër gaynde fekk loo gaynde bu mag nga fekk gaynde bu ndaw du gaynde Cheikh Ibrahima mu ngi fa li la rëccoon si Cheikh Mouhidine yëpp doomam mu ngi fa soo fekkul gaynde bu mag soo fekkee gaynde bu ndaw gaynde la rek nit ku baax maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax waaw Ngom Cheikh Mouhidine moom dañuy jaar noonu yeneen ni ñu wax ko yeneen ni ñu bàyyi ko waaye kenn mënu la wax kuy Cheikh Mouhidine coow li nag bari na parce que même Dakar bu ma nekk fii am na keroog taalibe bu ñëw si man mu ne ma benn mukadam Cheikh Mouhidine mu ngi fii ma ne ko jox ma numéro mu jox ma numéro moo oo ko wallaahi xamuñu ko loolu moo bari ñu koy mbuboo wàllu yàlla nag ñëpp a ko bokk géej la waaye nag am na lu xam ne wàllu yàlla kenn du ko caaxaane kenn du bokkuloo wala nga wax lu xam ne leeru la man de lu may wax na daf ma leer parce que tey bii su duggee si média ku ma gis dina ma xam man li may wax lambatuma bokkul ma si la bokk lu mu def si man xam naa foo laajte ku la neex soo ko ooyee nga ne kan mooy Cheikh Adama Kara xam nañ ma wa kon na lambatuma kafuma caaxanuma nekkuma di dugg si lu ma xam ne xaw ma ko li may wax xam naa ko li may wax leer na ma kuy Cheikh Mouhidine moom mun naa la wax ne beneen wàllu yàlla la si wàllu yàlla rek loolu moom foofu laa mën a em rek waaye nag en tout cas daal miin naa ko xam naa ko lu mu def si man ak yàlla rek a xam yii ñi wax na mus naa ko wax man loolu du ma ko wax média su ma diggantaay lu mu def si man ak fu ma yóbbu ak fu ma jëlee loolu am na yoo xam ne sax du ma ko wax média yooyu dama koy bàyyi noonu rek. waaw ba tey cheikh bi ñu ngi jégalu de xam naa ne kilifa moom kenn waru koo téye yenn temps yi waaye nag lii dañ koo yàgg bëgg. incha allah ndax comme ni ma la ko waxee Cheikh Mouhidine dañuy ñaan suñu borom dolli ay leeram waaye kenn nattableetu ko ci àdduna ci xam-xamam ci mbaaxam ci yéeni nit ñi jàmm ndax ñu bari tey ñu ngi dugg ci internet bi mu di leen dimbale ci loo xamante nekk nii mu di ko laabiire ummatu islam bi di ko laabiire doomu aadama yi ci seen wàllu wér-gi-yaram ci ay secret yoo xamante nekk nii lu jafe-jafe Cheikh Mouhidine moom la defal tey xeetu Seydina Muhammad kon yaakaar naa ne kooku kenn dootu ko nattable ñu di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér di ñaanal xalifaam ba nag Cheikh Ibrahima sa digganteeg moom xam nañ ci lu bari waaye dañoo bëggoon a laaj nag seexal bi nga xam ne Cheikh Mouhidine seexal na la seexal boobu fan la jaaree ak ci nan la amee daal. waaw sant yàlla ba mu jógee ñoo ziyaare ma Kaaran suma kër mu defal ma émission foofu wala mu defal ma conférence bu rëy mu def conférence foofu moo ba mu ñibbee ma dajale taalibe soppe xarit yi ñu dem delloo ko njugal waxtaanaa moom si la ma oo mu ne ma tey xoolal ne sa jëmm ji ak suma jëmm ji yëpp benn la loo def man maa ko def loo wax man maa ko wax kon nag tey maa ngi lay bàyyiloo xel lépp looy def nga xam ne man maa ko def kon nag kenn bu mu la gis si lu xam ne neexul yàlla neexul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom mbiram yëpp yonante bi la diine bu set la am loolu dañ koy leeral rek waaye ñëpp xam nañ ko diine bu set la yore si la ma wax mu ne kon nag yow tey sas naa la waaw te seexal bi mun naa la wax ne ñun mootuñ seex sax waaye nag am nga nit yàlla de su la lu mu la wax rek junj doy na borom xel am na lu ma xam ne du ma si dugg parce que lakkat la dégguma olof bu baax te dégg naa gars yi ñu ne wax jooy na mu ne lu tax nga jooy mu ne ma dañ ma wax te su ma tagul wala wax ne ma fu xam ne waruma ko fa wax soo gisee lii ma dugg si comme sa Omar mi ak mbëggeelam bi ak cofeelam bi mu ñëw man tamit parce que si la bokk waaw si Cheikh Mouhidine tey kenn mënu ma si génnee mun nga wax ne kii lu ma wax ne àndul ak suma gis bi waaye nag kii waaye du moom déedéet xam nga loolu moom romb nañ foofu waaw ko loolu moo tax seexal bi du ma si sori bu baax a baax waaye en tout cas xam naa ne taalibeem la ndawam la ku ma bugg ku ma sopp ki ma xam ne wax na ma jox na ma bàyyilu na ma xel si àdduna
waaw teg na ma si yoon siraatal mustaqim te jëlee na ma fu sori indi ma fu xam ne jege na macha allah yàlla na yàlla xeeb dolli foofu loolu laa mën a tontu incha allah. jërëjëf cheikh bi kaddu yi leer na lool wax dëgg yàlla macha allah sa digganteeg cheikh Mouhidine ak seexal gi nga xamante ne ki nii seexal na la ko ndax wàllu yàlla moom boo taxoog moom rek faaw la mu yor faaw mu jox la ca noonu rek la demee waaye nag bëggoon nañoo xam keroog bi nga xamee ne cheikh Mouhidine njëkk naa ñëw Kaarang fekk la fa keroog lan nga yëg. loolu mbégte ak kontante rek laa si am. keroog li ma amoon suma adduna yëpp bés boobu moo ma dakkal waaw bés bu ma gënal bés bu ma neex bés bu yëg-yëg bu mu am sax maanaam yàlla ñoo ko xam keroog tuur naa ay xewal yu bari ngir kontaan ak mbégte wallahi loolu keroog laa wax ma ne la tey sant yàlla bu baax laa def waaw mbégte rek foo ko natt nag weesu na ko fa mbégte bi macha allah foo ko natt weesu na foofu. ñaata yoon la fa ñëw. ñaari yoon. ñaari yoon waaw ñaari yoon ñaari yoon waaw incha allah yaa su ma fàttewul ñaari yoon la fa mu ñëw incha allah non astafurlah benn yoon la fa ñëw beneen bi mu tombé ak coronavirus bi waaw. waaw incha allah waaw. dëgg la loolu leer na kon xam naa ne sa digganteeg Cheikh Mouhidine moom liñ ci bëggoon a xam am na luñ ci xam ndax mëni sut a xam lépp ndax temps bi mayu la ko te gan ñaa ngi lay xaar ci salle bi wax dëgg yàlla kenn ku nekk bëgg laa gis kenn ku nekk bëgg a saafonteeg yow léegi nag dañoo bëggoon a waxtaan ak yow sa digganteeg taawam bu baax bii mu fi bàyyi muy Cheikh Ibrahima di jàmbaar lool wax nga ko léegi doomi gaynde rek lay mën a doon ku dem saañ ba gis Cheikh Ibrahima naal ya nga xamante nekk nii waajuram wu tedd wi naal na ko bàyyi ko fi yéene jim ci am ngir àggale ko dem naa saañ gis naa jumaa ja gis naa mboolem naal yi nga xamante nekk nii mooy mébétu Cheikh Ibrahima kon nag sa digganteeg Cheikh Ibrahima ginnaaw bi ñu xamee sa digganteeg waajuram wu tedd wa fi mu la jële ak fi mu la yóbbu ak macha allah fa tabaarakallah seen diggante loolu leer nañu waaye digganteem ak doomam ji nga xamante nekk nii moom la fi bàyyi tey yal na ko fi yàlla yàggal ak njaboot gi sa digganteeg Cheikh Ibrahima ak njabootu Cheikh Mouhidine lañ bëggoon a xam. waaw sant yàlla rek lu nekkoon suma diggante ak Cheikh Mouhidine moo nekkaat suma diggante ak Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima ki ma bugg ki ma sopp waaw ki ma bugg ki ma sopp maa ngi ko ñaanal yàlla rek xalifaam bi yàlla mu sedd lu si loxoom guy mu ànd ak gudd fan ak wér naal yu mu laal Medinatu Jilaan yëpp yàlla na yàlla mu àggal ko ak sagoom yàlla musal ko si cat yàlla musal ko musiba ak fi nag bala suma xarit la suma lépp la suma xarit la suma lépp la xam naa ne man maa motul taalibe rek waaye Cheikh Ibrahima moom fu ma war a féetoo na ma foofu yëpp wallahi azim dara manqué wul kanaa wéetal rek lu góor gi bàyyi ñu fi rek waaye lu ma doon defal yëpp Cheikh Ibrahima moom moo koy defal sant yàlla nit ku baax nit ku am xam-xam nit ku bugg njabootu Cheikh Mouhidine waaw loolu macha allah loolu moo nekk si moom jooyu ma dara li ma war Cheikh Mouhidine li ma war a jox ak lu ma war a wax yëpp li ma jox na ma waaye Cheikh Ibrahima tamit jox na ma macha allah waaw man foofu mooy suma géej foofu lay rootee waaw incha allah man dinaa bàyyi suma numéro si Umar képp ko xam ne mu nga xam dara si Cheikh Ibrahima soo ma ooyee incha allah dinañ ko gën a leeral dinañ ak yoola njabootam ku topp si moom Aba suma xarit la suma lépp la foofu njabootu Cheikh Mouhidine daal macha allah kontaan ak mbégte rek lañ am di leen ziare yëpp waaw loolu lu fa nekkoon rek moo fa nekk rek incha allah. jërëjëf Cheikh Adama sa digganteeg Cheikh Ibrahima leer na gàmmu ren bi nag ñëw naa ca waaye keroog bi nga dugg see ak sa convoi da ngaa ñëw rek wuti barabu Cheikh Mouhidine lan moo waral loolu nga dugg Madinatu Jaylaani rek da nga ne bala nga maa dem sama dal damay def direct dem ca barab ba loolu ban yëg-yëg nga ciy am. waaw dafa am yëg-yëg boo xam ne loolu wax naa la ko du ma ko wax si média waaye dafa am lu ma junjaloon lu yàgg waaye ren ma gis ko loolu moo tax ñaan yàlla lu rëy la comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit amul dara nga naayam mooy ñaani yàlla loolu dafa am lu ma ñaanal yàlla gannaaw ba mu bàyyee ko fii ren laa ko gis mbégte boobu laa njukkal boobu laa ko doon delloo ma ne ko su ma duggee Medinatu Jilaan du ma moom damay dem directement bërëbam ma ziyaare ko ma xamal ko ne li nga ma ñaanoon yegg si na
waaye nag loolu moom sant yàlla loolu duma ko wax ci média loolu dañ koy bàyyi noonu mu lekk incha allah boobu secret la. alhamdulilah jërëjëf cheikh bi kontaan nañ bu baax a baax ci témoignage yu am solo yi nga xam ne def nga ko sa digganteeg Cheikh Mouhidine waaye def nga ko sa digganteeg Cheikh Ibrahima ak njaboot gi Medinatu Jeylaani ga nga xam ne tey ku fa dem gis naa li nga xam ne Cheikh Ibrahima naal na ko muy jumaa ja ak mboolem loo xamante nekk nii mu ngi ca dëkk ba te mu doonoon bëgg-bëggu Cheikh Mouhidine te Cheikh Ibrahima loolu di bëgg-bëggam loolu di yéeneem lan nag ngay baaxe mbokki taalibe yi nga xam ne topp nañ Cheikh Mouhidine bëgg ko lool nekk ci tariqa bi waaye topp ci ginnaaw Cheikh Ibrahima lan ngay wax mbokki taalibe yi ak yow mi nga xamante nekk nii nag fa tabaarakallah yaa ngi kaarang mbooloo ma bari na lool fa tabaarakallah ku fa ñëw ca conférence ba da nga naan daal lii lu mu doon lan ngay leeral sa digganteeg taalibe yi nga xamee ñoo toppoon Cheikh Mouhidine waaye ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci Cheikh Ibrahima ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Cheikh Adama. waaw sant yàlla rek taalibe yombul Cheikh Mouhidine dafay wax ne taalibe ak sëriñam dafa mel ni niiw ak ku koy sangu waaw ne taalibe yombul waaye nañ nekk taalibe ñu fexe Medinatu Jilaani sëñ bi lu mu si bëgg ñu naatal ko dem uti fa kër sànc dëkk bi comme nu mu ko bëggee waaw nu mu ko bëggee Cheikh Ibrahima lu mu si mun yëpp mu ngi si kawam ak ñeneen yi waaye nag taalibe yi gën a ñëw ñu kër bi duñ ko jaay foofu kenn du jaay kër da ngay dem ñu may la nga tabax kon nag nañ ñëw dëkk boobu ñu naatal ko dëkk bi ñu téye dëkk bi ñaari loxo Cheikh Ibrahima moom gaynde la ñu ngi ko mën a jege rek suñu affaire yi di gën a takk kon nag loolu laa mën a wax foofu ne taalibe nañ nag taalibe rek waaw man taalibe rek lay doon nag waaw waaye nag li ma jox nag dinaa ko jël parce que Cheikh Ibrahima jox na ma Cheikh Mouhidine jox na ma waaw nañ nekk taalibe rek am na xam nga ngeen baal ma tamit lakkat la dégguma olof bu baax lakk na su bëggee wax si beneen lakk day daal di diis waaw ngeen maa ngi jégalu si kaddu yooyu dégg nga. cheikh bi lan moo la indi Dakar. Dakar mission la xam nga tàmbale dafa métti nga ñëw ziyaare taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ngeen xamante ngeen jëflante gën a yaatal rek waaw gën a si ndigal Cheikh Ibrahima gën a yaatal rek xañ na moom nu mu ko bëggee lu baax la lu baax man maa dem mu jox ma ndigal boobu ma gën a yaatal parce que am na jamono demoon naa Gambie ren tamit yàlla def maa ngi Kër Massar fii waaw yaatal rek soppe ak xarit yi yëpp ñoo safante ak ñooñu yaatalante loolu moom moo fi indi. jërëjëf cheikh bi sunu xol sedd na lool kontaan nañ bu baax ci kàddu yi nga xamante nekk ni wax nga ko sa digganteeg Cheikh Mouhidine wax nga ko sa digganteeg Cheikh Ibrahima fa tabaarakallaa lu bari tey leer nañu yaakaar naa ne ku dégg kàddu yi daal da nga xam ne mu xaddamu Cheikh Mouhidine moo toog leeru Cheikh Mouhidine moo toog njabootu Cheikh Mouhidine moo toog kon fa tabaarakallaa liñ bëggoon a xam lépp xam nañ ko waaye nag Cheikh Mouhidine dañoo am lu ñu dund ci moom lu ñu bàyyi xel ci moom mooy ni mu daan leerale këri diine yi nga xam ne mbooleem fu këru diine nekk la ko tàmbalee Touba Tiwaawoon Ñaseen Cenaba Laayeen mbooleem fu këri diine yi nekk rek Cheikh Mouhidine dana fa dugg wax ca borom kër ga loo xam ne yow ma fa bokk sax doo ko xam yëg-yëg boobu ak rafetal googu nga xam ne Cheikh Mouhidine doon na ko def Cheikh Adama yow doxin woowa ak bëgg-bëgg booba yow nan nga ciy doxee ndax bërki démb gis nañ la nga dem Touba ziyaare ji sëñ Muntaxa vidéo yi tasaaroo na ci réew mi léegi nag yow diggante boobu nga xamante Cheikh Mouhidine mu ngi koy leeral ci digganteem ak wàllu yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ku mel ni Cheikhul Khadim wax naa ko waa Canaba waa Tiwaawoon waa Njaasaan waa Ñaseen waa Laayeen nga xam ni Cheikh Mouhidine xol bu rafet ak yërmande ji nga xamante nekk nii amoon na ko ci umatu islam ba kenn ku nekk fa nga nekk dana la fa soññ dël la fa xamal na ne fa nga nekk foofa la nañ ca jàpp te góorgóorlu léegi yow sa wàllu bopp gis nañ la keroog nga dem Touba bi nga demee Touba loo yëg yëg-yëg moo am le sant yàlla rek am nga nit moom soo ko toppee wala mu nekk sa sëriñ wala sa wasila lu mu bugg ak fu mu la teg rek ngay dem comme murid ndigal rek ñun mbiri Cheikh Mouhidine fu ñu teg rek loolu la ñuy def
parce que yëg-yëg boobu ba ma dem Touba yëg-yëg rek kontaan ak mbégte rek laa fa am dalal nañ ma li war si man yëpp def nañ ko amul benn jafe-jafe ba ma gis xalifa bi sëñ Muntaga maa ngi ko ñaanal yàlla gën a guddal fanam wéral ciram yàlla mu yàgg suñ kanam lool ñooñu ay leneen lay ay walu yàlla kaamil la waaw ay walu yàlla kaamil la yooyu moom dem rek nga gisante ñooñu rek xéewal la te incha allah nu ma ko defee noonu laa koy def Tivaouane noonu laa koy def Kaolack noonu laa koy def Ndiassane kër diine fu mu nekk Sénégal incha allah man dinaa ñëw wuti sa barke wuti sa ñaan parce que loolu la ma teg mu ne ma yooyu yëpp barke bi après day ñëw ci yow man loolu daf ma ko wax maa ngi toog mu ne ma kër diine yëpp ne yëpp benn la yàlla ak yonent bi mu ne yàlla ak yonent bi munu génn foo dem yàlla yonent moo fa nekk ci kilifa diine yi loolu moo waral man tamit man tànk boobu ma topp ko te yokkute ak mbégte rek la si am nag incha allah. alhamdulilahi rabbil alamin fa tabarakallah kon yaakaar naa ne daal Cheikh Adama kaddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla sunu xol sedd na ndax lii lañ bëggoon ñëw ba xam Cheikh Adama mooy kan ak li la tax a andi Ndakaaru ak li nga tooge xam naa loolu nag moom boo ñu ci mënoon a dimbale dana baax. non yooyu moom baal ma rek yooyu am na yoo xam ne loolu du ma ko wax si média parce que dingat dafa bari. léegi jamono dafa métti te ñun fu ñu bokk am na yeneen wax yoo xam ne doo si dugg waaye nag en tout cas daal maa ngi Kër Massar fii waaw loolu foofu rek laa mën a yem. waaw xam nga damay dégg ñu naan borom xalima gi borom kurus gi borom tawfeex. waaw borom léppay baax. borom jooni jooni Cheikh Adama nag moom yooyu ban la ci doon. non non yooyu na nga ko bàyyi rek yooyu moom nañ ko romb yooyu am na yoo xam ne du ma ko wax. dañ koy dëxëñ daal waaw loolu daal ku ko bëgg a xam na ñëw Kër Massar. waaw non yooyu moom incha allah ñu ngi sant bu baax a baax di kontaan ak mbégte rek lay am ñu ñaan yàlla si réew mi ñu nekk nii. jafe-jafe yëpp yàlla rek moo ko mën a saafara si barke yonent bi yàlla na yàlla saafara jafe-jafe yëpp lépp réew mi yàlla mu neex jafe-jafe yi fi nekk yëpp si yàlla rek moo ko mën a teg yàlla na yàlla teg ko si barke yonent bi yàlla jàmmal ummatu Muhammad fu mu nekk yàlla na yàlla jàmmal leen ñu am jàmm yàlla faji ajo yi si zahir si baatin ñun loolu rek lay mën a ñaanal réew mi dégg nga ku nekk si gaal nga war a jege géej jàmm rek ngay ñaan ñun si réew mi lañ dëkk fii lañ juddoo fii lañ yaru kon jàmm rek lañ ñaanal réew mi yàlla na jàmm yàgg. waaw waaye léegi daal xam nga yow yaa ngi Kër Massar. non bi ñu demee Touba vidéo yi bi mu tasaaroo ñu bari ñu ngi may woo. naa ma kii fu mu nekk. bëgg nañ koo seet si. maanaam ku la bëgg a gis. bëgg a ñëw ci yow. fan lay jaar. waaw loolu dinaa bàyyi suma numéro bi si Omar mu dugal ko ku ñu bëgg a gis ku ñu bëgg a lifin nga ooñu si numéro bi waaw loolu dinañ ko dugal yenn saa yi maa ngi Kër Massar yenn saa yi maa ngi Kaara waaw incha allah nekk si taalibe rek di safante ak ñooñu rek foofu laa mën a yem. alhamdulilah fa tabaarakallah kon yaakaar naa ne jataay bii lañ amoon tey ak Cheikh Adama Diakhaté Cheikh Adama nag buñ ko waxee ku ko dégg rek sa xel dem ci Cheikh Mouhidine ku ko gisit sa xel dem ci Cheikh Mouhidine muy ku baax koo xam ne fa tabaarakallah lii nga xam ne tey am nañ ko ci moom ñu ngi ko koy sante bu baax ndax wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ne xat na fa tabaarakallah bi mu ñëwee ba léegi gan ñaa ngi fi di ko xaar waaye moonu may lii ci boppam ndax lii dañ koo bëggoon kon Cheikh Adama ñu ngi lay sant di la gërëm di jégglu bu baax temps bi nga xam ne jël nañ ko ci yow waaye lii rek lañ bëggoon ndax Cheikh Mouhidine wax dëgg yàlla wax nañ ko léegi li nga xamante nekk nii tey liggéey na ko ci réew mi kenn xamul nu mu toll ci lu baax li mu dimbale ci umatu islam kenn xamul nu mu toll ci lu baax ñi nga xam ne tey ñu ngi jariñu ci Cheikh Mouhidine nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg kenn xamul nu mu toll waaye noonu la ko bëggee woon ndax su fekkoon kuy dëxëñ mbiram la kon li mu leeral lépp du ko leeral da koy dëxëñ rek wala mu yemale ko ci ak njabootam waaye yaakaar naa ne tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund ci Cheikh Mouhidine di dund ci barkeem di dund ci ay waxam di dund ci ay ñaanam te sax bokkuñu ci njaboot gi kon nag fa tabaarakallah ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla dolli ak leer ci moom yal na yàlla dolli ak njëggal ci moom yal na yàlla dolli yërmande ci moom waaye ñu ngi taas ci barkeem mu dollee yàgg lool ki nga xamante nekk nii tey mooy seexam bi di Cheikh Ibrahima mi nga xamante nekk nii tey mooy taawu lépp di xalifa fa
fa tabaarakallaa nee naa ko mujjewoo poussé bu mu réer fa tabaarakallaa ku dem saañ ba fekk ko fa wala nga dem madinatu jaylaani fekk ko fa way juram ma nekkoon rek fa la nekk lislaam jaamu yàlla soñu nit ñi ci njub soñu nit ñi ci baax kon Cheikh Ibrahima nu ngi lay nuyu di la siyaara di lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér yaag sarak yëpp njabootu Cheikh Mouhidine gépp yàlla na yàlla defal leen jàmm Cheikh Adama nag xam naa dañuy daal di tëj jataay bi waaye bala ñu koo tëj nag danañ la laaj sa digganteeg waa Kaarang ña nga xam ne ñu nga fa tey jii seen diggante ak tawféex yi nga xam ne tey Cheikh Mouhidine defal na la ko fa tabaarakallaa nan nga ko dundeek ñoom loolu mooy tàggatoo bi boo paree nag leeral li nga xamante nekk nii moo waral sa digganteeg say bokk ak mission bi nga xam ne moom la Cheikh bi jox fi nga ko jëlee ak fi nga ko yéenee yóbbu bu ko defee ñu doog a tëj jataay bi. waaw sant yàlla rek waa Kaarang moom jàmm rek moo nekk suma diggante ak ñoom te suñu xewlee ñëpp kenn du des Kaarang ak santuma suñu daayira Habib Rahman commencé imam Khalifa Sylla ba si suuf waaw comme jigéen ñi commencé awa ba si suuf bàyyi ñu kenn suñu limonte du matal Ousmane Diallo Ousmane Diouf Ousmane Senghor Moro Demba Badañas sa xarit Bada. waaw Badañas Badañas Diallo waaw Badañas Diallo waaw ak suñu limee duñu motal ak képp ku nekk si groupe bi wallaay bàyyi ñu kenn di safante ak góor ak jigéen di leen ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér ñoom Ami Samba Diarra Ndiaye Faye amité di yëpp wallaay suñu limee duñu motal waaye nag bàyyi ñu kenn si daayira bi képp ku nekk si daayira bi dañu ngi lay sant di la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle maa ngi ñaani yàlla suma yaay bu baax boobu boo xam ne lépp moom la yàlla na yàlla guddal fanam ak suma famille bi sant yàlla bu baax bàyyuma kenn commencé suma yaay ba si suuf bàyyuma kenn gërëm naa sant naa maa ngi ñaanal suma goro bu ma ndaw ñaanal ko gudd fan ak wér ak wérle ak mboolem ku nekk Kaarang waa Kaarang yëpp commencé bi si suuf bàyyuma kenn képp ku nekk Kaarang rek maa ngi lay sant di lay gërëm di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ak waa Karantaba yëpp ak waa ñoom Mbaato yëpp bàyyuma kenn parce que doomi ñoom Mbaato la foofu laa juddoo Karantaba kon nag loolu fierté la man damay fierté fu ma juddoo parce que man Karantaba laa juddoo village bi si moi 47 kilomètres foofu laa juddoo foofu laa yaru kon nag damay fierté doomi ñoom Mbaato la ma gërëm naa sant naa bu baax a baax incha allah jërëjëf kon xam naa ne fa tabarak nag bala ngaa ñaan waaw nga wax ci site bi nga xamante nekk nii tey seet si na la muy Mboyeen TV Mboyeen TV waaw fa tabaarakallaa Seydina Omar Seye jiite ko ñu ànd ak moom liggéey bi muy ku baax fa tabaarakallaa bi mu gisee say vidéo ci siyaar bi nga siyaari woon sëñ Muntaxa bég na ci lool waaw bég na ci lool bi ñu waxtaanee mu ne ma lool de wax dëgg yàlla sàkku naa ko ci seex bi ndax ñun lu bokk ci Cheikh Mouhidine dañ koo bëgg lool ndax Cheikh Mouhidine daf ñoo dimbale comme ni ma ko waxee léegi rek léegi nag lan ngay ñaanal waa site Mboyeen TV ak Seydina Omar mi nga xam ne moo ko jiite waaw sant yàlla rek xam nga li dem ziare xalifa bu tedd boobu Sëñ Mountaga moo indi lii yëpp foofu la jiyee sama vidéo bi sopp ndek de moom soppe la xarit la bëgg na leeral ñu waxtaan motuma ko sax waaye ñëwam bi kontaan naa si bu baax a baax a baax a baax kon nag yaatal rek moo indi lii xaj na su ma gisuntoon ci Sëñ Mountaga lii yëpp du am waaye kon sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom ndaw la fu mu bëgg a yegg yàlla mu romb foofu yàlla may ko gudd fan ak wér ak wérle ak mujj bu rafet yàlla Mboyeen TV dem benn ay télévision yàlla mu fu muy dem rek mu ànd ak kat-katam mu dawal ko ba dem te incha allah yàlla dina ko def nu ma koy ñaanal rek ndànk rek yoonu góor yàlla yombul mais yoonu islam yombul islam fu mu jógee ku ko xam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu mu ba mu ñëw si diine bi coono bu mu dañ képp ku bugg si lu baax nga topp nit yàlla yi wala wàllu yàlla yi il faut nga daj loolu kon nag maa ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ak mujj bu rafet li nga bëgg fu nga bëgg a ak yëpp Omar yàlla seen naa Omar yàlla nga romb foofu sa barke Tooma yàlla mu wàcc si sa kaw yàlla télévision Mboyeen TV dem ba nekk ay télévision yaa xam foo bëgg a egg yàlla nga romb foofu si barke alquran si barke yonent bi sallallahu maa ngi jégalu ñëpp adduna bi yëpp nga xam ne wax bi soo déggee loo xam ne génnul la wala sa gis bi du foofu nga xam ne sa benn ndongo daara rek moo toog xam ne lamiñam seetlu si olof sax du jàng du xam-xam du dara waaye nag li ma wax loo rek Cheikh Mouhidine moo ma wax loo su ne la yow taalibe Samba Diallo nga wala muqaddam Samba Diallo nga Cheikh Samba Diallo nga
loolu sant yàlla bu baax même bi leen nekkul sax waaye man sant naa yàlla bu baax xamante bu ma xamante moom moo waral lii yëpp il faut ma wax rek loolu waaye lamañ bi setul olof bi setul lépp loo xam ne wax naa ko fi te mu gaañ doomi aadama maa ngi sukk sa roon nga jégal ma te yàlla tax yàlla na yàlla boole jégale ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf fa tabarakallah Cheikh Adama Diakhaté am nañu mbégte bu baax a baax ci kaddu yi fa tabarakallah képp ku ko dégg rek sa xol dina sedd lool waaye sa xel dina dalaat bu baax a baax ci Cheikh Adama waaye di nga gën a bëggaat bu baax Cheikh Mouhidine ndax fa tabarakallah li ngi fi leeral am na solo lool wax dëgg yàlla ndax jamono ji jaxasoo na rëb na waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga tënku ci kilifa yi tënku ci seen ngir mu nga xam ne moom lañ fi bàyyi fa tabarakallah yàlla mën na laa dimbale rawatina Cheikh Mouhidine fa tabarakallah li mu defar ci ummatu islam kenn xamul nu mu toll kon nag sunu xol sedd na mu mel ni tey jii daal Mboyeen TV tey moo fi ñëwoon tey seet si Cheikh Adama Diakhaté fii ci Dakar ngir am ay leeral yoo xamante ne nii bëgg nañ koo xam ci Cheikh Mouhidine fa tabarakallah lu baree bari xam nañ ko tey waaye xam naa duñ la bàyyi nag danañ waajaat ñëwaat incha allah ndax fa tabarakallah Cheikh Mouhidine géej la Cheikh Mouhidine géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal xam naa dañ ñoo tàngal tuuti rek waaye fa tabarakallah incha allahu rabbi danañ waajaat ñëw fi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkum taalibe Sawru Ngom jàngkatu xasida moo àndoon ak sëñ Omar Mboyeen TV ñu doon dalal tey Cheikh Adama am ay témoignages yu ñu doon def ci moom fa tabarakallah nu ngi lay nuyu bu baax jërë ngeen jëf